Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di am mbégte kontaan te ànd ak nga xamante yéen a koy ànd suñu seen bi nii di Alburhan TV. Tey nag ñu ñëw rek si vidéo yi nga xamante ni vidéo yu daw yaram la vidéo yu métti si gis jàkkaarloo nag vidéo bii nii rek ay ndaw yoo xamante ni dem nañ ba gisatuñ seen bopp si nga xamante ni moo di seen réew ñu jël yoonu suuf bi ñii jël yoonu gaal gi uti ji luñ mën a dundalee seen njaboot dundalee ko it ak seen famille waaye xoolal lan moo leen fekk ci yoon bi sax li metti na trop tiis na lool te kenn waralu ko du état bu cuune ndaxte man bu ma gëmee ne yow teg nañ la nga doon président ñëpp yaakaar la ngay doxal te ñi nga àndal doxaluñ ñi nga àndal nekk tamit ay sàcc guddi ak bëccëg ñuy sàcc alal jàmbur yi nga teg ci sa bët te kenn nit rek li mu sàcc 100 ans du ko jeexal ndaxte doyewu ko dara mënu koo dundee si kenn nit nga bàyyi saw askan di souffrir sa askan nekk di dee ci désert bi comme ay weñ di dee ci ndox bi ci yow doo comprendre sax ñu ñëpp ay sën lañ te réew ay ndawam ñoo koy defar te Sénégal ji ndawam yaa ngi daw di génn Sénégal di uti ji lu ñu am di dee ci yoon bi te yow mi nga xamante ni yow yaay suñu président man nga koo régler nu mu gën a gaawee ba coono bii ni ndaw ñi di dund lépp jeex mais président defoo ko sàcc ci nekk sa wet ñépp nga war a teg ci yoon ñu génnee alalu askan bi nga jël ko delloo ko askan bi mën a toog seen biir réew pour liggéey ngir seen réew mais président Macky Sall jamono ji metti na sa askan ñu ngi yuuxu te nit bu la tegee yaakaar la dem ba amatul yaakaar ci yow soo waxee du la gëm su la gisee sax ay rek la yéene du la yéene mukk lu baax ngir coono bi nga ko teg mu di ko dund nga mën koo régler ci ay minutes te defoo ko nga toog di leen seetaan ndaw yi nekk ci àll bi di dee ngir lan luñ uti mën a ko dundee ak seen njaboot loolu dafa ñaaw te dafa métti te yow président Macky Sall nag xanaa image yi ngay yi nit ñi di gis yow doo ko gis wala lii nit ñi di dund si réew mi yow dañ la ko waxut wala danga koo gisul wala danga koo gis te lijjanti woo askan bi jamono ji nag kii nga xamante ni mooy ministre bële néewoon na fi de Espagne ne ay wee da lay indil li nga xamante ni moo di ay sarax pour nga mën a aar sa géej d'accord si la bokk nga aar sa géej sarax ba nag jël ngeen ko mais l'essentiel na ne nga defoon ay usine fii biir Sénégal ndaw ñi mën see ay xëy di liggéey di leen fay salaire bu baax xam naa ne moo gën a yomb jamono jii nii nga bëgg a arrêté ndaw ñi si yoonu tukki bi ku gisul foo jëm fi nga dëkk gisoo foo jëm xamoo foo jëm nga xëy di souffrir loolu presque mook dee ñoo yem jël sa bakkan bi nag tay la ko si géej gi ba ne nga yegg benn nga dee ñoo yem képp wax coono bu ñuy dund si biir réew mi métti na te war nga see mën a jóg nga dox ci ak nu mu gën a gaawee ndax yow boo bëggoon sa askan TikTok ba nga ko tëjee rek waa TikTok ñëw nañ fi pour nu ñu def bañ bàyyi TikTok instant boobu mënoon ngeen doon santaat boo xamante ni ndaw ñu nekk si biir TikTok bi di liggéey 5 mois ñu mën see am lu ñu dépassé mais defoo ko danga leen a bàyyi ñu dem mu wér na la yow ñii gis nañ li Sénégal yi di liggéey si TikTok ñu si gis seen bopp nga war a mën a xeex ñu si gisee seen bopp Sénégal yi gisee si seen bopp te defoo ko nga toog di leen seetaan muy jëf ju métti jëf ju ñaaw mais man jamono jii nii askan bi doyal nañ ci yow képp ko fi bëgg a tegit doyal nañ ci moom rawatina ki nga xamante ni mooy Amadou Ba ba kii de moo njaay naka ngay yore
ne da nga bëgg a jiite Sénégal ni sa réew di taseeg beneen réew muy Gambie nga toog naan yow nañ ma si nii nañ tasee ji final loolu concerné wuñu nañ ko dóor yu métti nga war a ñaan lu des si kanamam yàlla jàppale ko ba mu fekk ñu final ñu tasee fa ñu mbuqi ko mu dem yoonam mais nga toog naan yal nañ ma si nii rek yal nañ tasee ji final ak ñu kenn xamul nga ne yow yaa bëgg a jiite réew yow mënoo jiite sax sa kër ba bëgg a jiite suñu réew man lii nit ñi di laam-laamee dama jàpp ne yow moo nekk ci yow Guinéen bu ñu lay ji dana ko bëgg sa réew nga ne yow mii nii yow yaa bëgg a xëccoo ji nguur jël pour remplacer ki nga xamante ni mooy président nga ñëw di ñu teg ci gàcc yi nga xamante ni kenn xamul complexe cam